Pamata defe naa ne li ma waxoon démb ci loi bi ak fañ ci jëm ak liñ ci waxoon ci semaine bi gëm naa ne mënumaa waxaat lu ko ëpp wala lu ko yées tey dama gis débat bi mu suscité xam nga lu tax man wax ji duma ci mën a soreeti léegi tey ñi nga xam te ne ñoom ñoo jël yëpp porté ko nag taxaw temb takk seen ndigg geetaru ne dañuy xeex carrément pour l'abrogation totale de cette loi là ba loi ba di jàll ca assemblée nationale Pape gisoo ñu manifester ci yotaa te boobu la gënoon métti te boobu lañ ko gënoon soxla te boobu askanu lëmb moo taxawoon ne leen carrément wu loi bi warul jàll mais gisuñu woon ku ci yëkkati wala benn baaraam pour naqarlu ko wala pour ñaawlu ko wala def des actions comme niñ leen xamee woon d'envergure pour dire non à cette loi là léegi ñu toog ba nga xamante ne jaan romb na ñu topp ci watit bi à quel jeu il joue il parle au nom de Sénégalais de quel Sénégalais tey jii man gëm naa ne soo wàccoon def micro-trottoir ci Sénégalais yooyu di wax ñoo leen di gën a pertinent nekk au diapason sax que ñoom ñi nga xamante ne tey Pape ñoom ñoo ñëw takk rajo yu bëgg a wax au nom des Sénégalais je suis désolé quand les Sénégalais avaient besoin ces gens-là s'étaient murés dans un silence assourdissant kenn déggul leen kon Pape tey jii su wax jotee ñoom ñoo njëkk war a noppi parce que man jàpp ma ne askanu Sénégal la ñuy wax wala sénégalais la ñuy waxal tey man li ma waxoon loolu laay waxaat il faut benn campagne de communication pour expliquer aux Sénégalais les tenants et les aboutissants de ça mais lii ñu bëgg nangu ni tey man mënuma ko cautionner. méngale nag bu ñu koy méngale ak le quart bloquant. yow Pape lii dafa niroo quart bloquant sa aqulaay taala ñu waxante entre taskatu xibaar ñoo xamante ne yàgg nañu suivre li nga xamante ne moo di actualité est-ce que même c'est comparable Pape qu'on se dise la vérité bu ñu lëndëmal askan wi di indi yeneen terme di indi yeneen mbir yoo xamante ne ñu ngi koy teg quart bloquant bu jàlloon président Abdoulaye Wade doon gagné élection 2012 yi tey amaana sax mën na doon élection président ba tey jii nii mais Macky Sall bi muy prolongé kii bi annulé élection yi dañ leen déggoon booboo gënoon métti te askan wi instant boobu la ñu soxla woon li nga xamante ne moo di vraie alternance jalgati suñu charte réew ne élection yi daf koy yóbbu temps yokkaat ci temps dañ leen ci déggoon Pape booboo gënoon garaaw te instant boobu la dëkk bi gënoon tar instant boobu la Sénégalais yi bëggoon changement parce que ñu ngi doon dund lu métti est-ce qu'on les avait entendus wax ma de 2012 à nos jours tey ñi nga gis ñuy piafé sur les plateaux yëpp ndax déggoon nga leen Pape bi askan wi di dund lu métti nguurub Macky Sall ak lu mënti xew mosoon nga leen dégg ñu yëy yàbbi amul qu'est-ce qui a changé entre temps ba nga xamante ne tey jii ñoom ñëpp ci silence bi ñu nekkoon ñoom ñëpp ñu génnaat bëgg alimenter le débat sur la place publique heureusement laay wax que ne tey jii Pape muy man muy yow muy keneen ak keneen askanu Sénégal dañuy déglu pour déglu ñu rek mais ga ëpp ñu leen xel seen xalaat fi muy àgg ñun peut-être suñu bos àggu fa peut-être ñun yàllaa ñu nattoo ñun jàkkaarloog ay micro am opportunité boobu te man duma jàppati sax ne opportunité la mais dafa doon loo xamante ne ab nattu la ci ñun mais ñoom ñoo ñu ëpp xel ñun li ñuy toog fii am na ñoo xamante ne ñu ngi xalaat au-delà c'est vrai heureusement que tey sénégalais yooyu ñoom mën nañu séparer la bonne graine de l'ivraie heureusement que tey jii askanu Sénégal tey jii soo duggee sur les réseaux rek le débat tey jii bi nga xamante ne ñu ngi koy entretenir par rapport à cette loi là et par rapport à la sortie mun nañ ko wax de Thierno Alassane Sall de Y'en a marre entre autres ak ñeneen tey jii le débat qui se pose sur la place publique yow si sa bopp si nga siy jàngee lu bëri si ngay xam lu bëri lan moo motiver li nga xamante ne moo di ne cette interprétation de cette loi d'amnistie là balaa may dem si Georges Nessa bu demee ba waa APR seen secrétariat exécutif national seen bi di demander à ce que cette loi soit abrogée est-ce que rek xel warut a tey déjà ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo voté woon cette loi bu ñu ñëwee dinaan nañu abroger cette loi tout simplement bañ fi wax interprétation est-ce que xel warul tey aw bu baax a baax gis nga man jamono ji ma toll Pape APR suñu bëggee benn affaire man dama koy bañ damay xool la ca ginnaaw lu ñu bëgg rek c'est le contraire qu'on doit aimer foofu rek laa ko jàppee parce que loi bi Pape ñoom ñoo ko voté woon kenn sexalu leen woon suukar ñoom ñoo wañ loxo nit ñi au contraire pour voter cette loi là et leur leader dafa taxawoon ne loi bi sama loi la loolu fàttewuñ ko te fàtte xaju fi dafa ne loi bi sama loi la
kon seen leader lu mu bëggoon démb tey dañ ko koy dañuy ñëw bañal ko ko. d'accord amul sens no la bu garaaw. d'accord alors. ñu xëy Amadou Ba di proposer ay loi nan day interpréter loi boo xam ne yow d'accord ci woon yow loo xam ne àndoo ci woon voté woo ko nga ne da nga koy interpréter ay tappale la faut arrêter ay tappale la dañu ne ñun nag sénégalais yi politiciens yi du ñu téye en otage ba di ñuy fontoo suba ak ngoon guddeeg bëccëg ñu ñuy foyee saa bu mu leen arrangé du ngeen xëy contre benn mbir tey ngeen nekk au pouvoir ñëw ne da ngeen di xool ni ngeen koy interpréter loo xam ne yéen d'accord leen ci woon loolu mooy lan loolu xel mën na ko nangu su nekkoon benn Modou Ndiaye boo xam ne sax bokkul woon ci hémicycle bële passé ñu ne waaw mais koo xam ne yow bokkoon nga ci ne ñu man du ma ko voté yow yaay ñëw di ñu proposer loi boo xam ne da nga ñuy expliquer la nga nangul woon a voté c'est quoi ça ñun aussi tamit sénégalais yi dañu sonn quoi qu'on nous respecte symbole justice balance la Amadou Ba sa loi bi nga tëgg da nga ne léegi symbole justice fas bu ñu jatang ngalap ko la benn côté lay xool loolu duñ ko nangu nous mettons le président de la République face à ses responsabilités parce que nag moom moo ñëw poser un acte fort mooy démissionner de son poste de secrétaire général du PASTEF Sénégal ak àdduna bi yëpp applaudir ko ñëpp tàccu parce que loolu c'est un acte à saluer waaye loolu du rek acte génn na non da nga koy taxawaay da nga koy jëfee et c'est le moment de nous le prouver tout de suite mu jël une décision qui va à l'encontre de dire à son gouvernement et à ses députés arrêtez leen seen lii ngeen bëgg a def parce que ay tappale la tool yi nekkul ci jub teguwul ci jubal teguwul ci jubanti il faut arrêter parce que jubanti nag mooy changer li fi daan ne et lii c'est la répétition de liñ fi mës a am yëpp à chaque fois que des politiques am nañ majorité assemblée nationale foyee nañ askan bi à chaque fois mais Pastef warul mën a bokk ci loolee et je vous dis les gars loi bii moo gën a graaw le quart bloquant de Abdoulaye Wade et j'appelle les Sénégalais à être prêts à se tenir prêts les forces vives de la nation nañu xam ne cette loi là lu mu laaj dinañ ci taxaw xeex ko nous mettrons les députés face à leurs responsabilités député Pastef comme député de l'opposition ngeen jël seen responsabilité que cette interprétation là bu mu jàll parce que ñun même bu fekkee ne bannière Pastef ngeen demee wala bannière APR wala bannière ku mu mënti doon askan bi ñoo leen yóbbu assemblée nationale fàttaliku leen ko kon nekku leen fa pour ay soxlay parti wala ay tappalay parti da ngeen fa nekkal askan bi leen fa yóbbu kon jël leen seen ay responsabilité loolu mooy bi ci njëkk comme fi ñu toll ni nag mooy wax leen informer leen ñaax leen ba pare yàpp leen ba pare xamal leen ne peuple bi pare na xamal leen ne ñun fàttewuñ ñun sommes pas amnésiques bu ñu yeggee ci leneen lu mu laaj bu boobaa ñu taxaw ci loolee mais tàggateem bi nii loi bi lañ bëgg mu dëñ amul interpréter amul expliquer amul waxee ko neneen amul jaaree ko beneen yoon amul raccourci loi bi na tëb te loolu la Sénégalais yi bëgg loolu ngeen campagne loolu ngeen dig Sénégalais yi loolu ngeen ñu wax def leen ko loolu mooy jub loolu mooy jubal loolu mooy jubanti su ngeen ko deful yéen a ngi ca leneen te vous aurez toujours le peuple en face à commencer par Y'en a marre et loolu dañu bëgg mu leer kenn duñu foyee donc loolu lañ bëggoon a wax ci ay kàddu di wax ne ñu ngi leen di jox micro bi comme ça ngeen am seen i laaj ñu tënk ko incha allah. bi ñu jàppee Ousmane Sonko tëj ko këram pendant 55 jours ne amul droit génn yaa ngi may dégg bu baax 55 jours ne ko amoo droit génn amul kenn ku dem jël initiative ne yaa ngi dem di ko seeti amul kenn kuñ ci jàpp ku mooy Aliou Sané mi toog suñu ginnaaw mooy coordinateur u Y'en a marre moom loolu lañ ko jàppee da ngaa demoon di seeti ji Ousmane Sonko parce que da nga ne du yoon ñu tëj ko 55 jours Sœur Tige naka noonu kon ñun xam nañ lan mooy li ñuy xaw ma dañ ko ragal wala dañuy jàpp ñii wala dañ nangam bu dee ñëppay delluwaat kaso ñun suñu coordinateur day delluwaat kaso encore que loolu ñun gëmuñu loolu ay waxu politicien la politiciens yi amul ku ñu ciy wax dara muy boor bi muy boor bee lu jëm ci mbirum loi bi lu may ne nañ ko abrogé lu ñu mën a gëm wala lu ñu mën a dégg ñun parce que lépp lu ñu ci wax muy boor bi muy boor bee ay tappale la loolu mooy dëgg bi kon nañ ko abrogé mu jeex sénégalais yi nekk ci jàmm ñu dem ci leneen